li tax nga xamne war naka mat bo defek dund na ba am ñina 103 ou 104 dund bi bi dem bañ ay domam ay domam tax nga xamne war naka mat bo defek dund na ba am ñina 103 ou 104 dund bi bi dem bañ ay domam ay domam li tax nga xamne war naka mat bo defek dund na ba am ñina 103 ou 104 dund bi bi dem bañ ay domam ay domam ay domam ay domam
xamné war na xamat bo defé dundé na ba am ñina 103 ou 180 yé gëna mbé ci tax nga xamné war na xamat bo defé dundé na ba am ñina 103 ou 180 yé gëna mbé ay domam